activité bi maanaam randonnée bi dañ ko ACAS moom moo ko initié mais association Sénélec yëpp ñëw nañu accompagner ACAS Sénélec également direction générale accompagner ka parce que loolu dafa bokk ci suñuy activité parce que loolu également comme ni ñu koy waxee rek sport moom mooy santé nit dañu bëgg di tàggat suñu yaram pour mën nekk en bonne santé loolu nag biñ ko defee non seulement am na côté sport mais également thème bi ñu jël pour sensibiliser nit ñi ci li nga xam ne donc moom mooy risques yi mën a am ci les risques électriques mais également dinañu permettre ñun également les liggéeykatu Sénélec yi à travers les associations parce que association yëpp ñoo fi nekk direction yi ak travailleurs yëpp ñu nekk maanaam dox ànd retrouver wu n'est-ce pas donc comme un seul homme ñu xam ne suñu activité bi non seulement ñi nekk en activité daf leen amal solo mais également ñi nga xam ne sax dañu retraité ñooñu également daf leen amal solo donc loolu moo égal lu maanaam lu ñu mën a laal la comme résultat ci marche bi randonnée bi ñu def. voilà. waaw randonnée bi nag comme li ngeen ko gisee teg nañu jéego yu bëri déjà xam nga dox moom activité sportive dafa laaj nga am kaaraange boobu maanaam suñu koor yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk wax dëgg yàlla taxawu nañu jàpp nañu si waa sapeur pompier ñëw na ànd nañu ak ñun waa police ak gendarmerie mais ak ñi nga xam ne également ñoom dañuy def ay randonnée maanaam les clubs ñoom aussi ñëw nañ taxaw ci bu baax Sénélec aussi association yëpp comme ni ma ko waxee ak liggéeykat yi ak direction yi nga xam ne aussi ñoom seen activité mooy jàppale activité lépp yu nga xam ne dañ ko def Sénélec da koy def mais association dañ koy def à travers DAPA à travers donc la communication de Sénélec également ñoom ñëpp ñu jouer rôle yu am important mais également ak la direction des ressources humaines bi ma jiite nga xam ne donc ñun aussi ñun ñooy comme ni ko waxee yor nit ñi mais si direction des ressources humaines daf si am benn également coordination médecine santé et sécurité au travail bi nga xam ne bi moom aussi donc ñu ngi def ay activités yu bëri pour loolu yëpp pour mën a jàppale travailleur bi ngir wér-gu-yaramam ngir maanaam bien-être am ci liggéey bi te loolu également direction générale mu ngi ciy jàppale bu baax. Voilà donc tey jii association des cadres bu Sénélec ñoom ñoo initié une randonnée pédestre wante nag lii nga xamee ne moom moo ci am solo mooy dañ ko def en partenariat avec toutes les organisations kuréel yi nekk ci Sénélec yëpp l'amicale des femmes de Sénélec l'amicale des agents de maîtrise mais aussi les syndicats tous les syndicats wante si foofu ñu ngi di remercier bu baax syndicat bi ñuy wax Sudaten ndax moom non seulement dafa dugal loxoom si biir mbir mi wante dafa def une contribution financière que nous saluons léegi nag tey jii dañu doon dox pour jàmm dañu doon dox pour la vie pour dund mais dañu doon dox pour wér-gu-yaram dañu doon dox pour kaaraange ndax thème bi nga xamee ne dañ ko tànn tey mooy naka la ñuy def pour que ñu aar population yi si dégg nga maam loraange boo xam ne mën na jóge si courant ndax courant dafa nekk produit boo xam ne ñu ngi koy di jëfandikoo fépp si kër yi si entreprise yi si fépp si fu ñu nekk ñu ngi koy di jëfandikoo wante xamuñu dégg nga maam risque yi nga xamee ne maanaam loraange bii nga xamee ne mën na jóge si courant bu fekkee ne ay anam bi nga xamee ne lañ ko war a jëfandikoo jëfandewoo wuñ ko wante tam dafa am ay normes yoo xam ne ay normes internationales la ay règles de sécurité yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey si courant wala ngay jëfandikoo courant wala même des appareils électriques da nga war a wàccoo ak dégg nga am ay règles yooyu nag dañu gis ne si suñu réew yi dañ ko sàggane dañu amee dégg nga maam ay càggante bu mag si loolu moo tax léeg-léeg muy am ay accident yoo xam ne yu garaaw la léeg-léeg mu faat même doomu aadama yoo xam ne si courant lay jógee loolu nag moo tax si Sénélec ñu daal di jóg dégg nga maam ay cadres yi ñu ànd ak liggéeykat yëpp daal ne bëggatuñu kenn ku gaañu si courant dañu bëgg ñu jëfandikoo courant ndax le courant
c'est pour améliorer donc le bien-être pour que nit ñi ñu am une bonne qualité de vie wante du pour mu daal di ñu lor voilà donc looloo taxoon. waaw ñun que ci Senelec les ouvrages yi ñuy def dañuy di sàmmante ba nga xam ne dafay répondre aux normes loolu moom mooy le premier acte de prévention moom mooy que l'on se conforme aux normes d'installation des équipements électriques si foofu nag la càggante am gu mag si suñum réew ndax nit ñi nga xamee ne ñu ngi tabax seen kër à coût de plusieurs dizaines de millions léeg-léeg ñu génn si mbedd mi rek gis ku ñu woowee un électricien nga xam ne amul benn qualification pour wut lu yomb nga jox ko mu jël matériel boo xam ne matériel yii gën a bari fii c'est du matériel de contrefaçon maanaam baaxul loolay indi ay lakk yi nga xamee ne mu ngi am si marché yi wala loraange ay accident yi di am si kër yi lu gën a bari si matériel bi lay jógee parce que matériel bi si boppam méngoowul conformul aux normes léegi nag les électriciens am na fii si Senelec dañu am benn kuréel boo xam ne moom la ñu wooyee Procolec nga xam ne un démembrement la de Senelec ñoom ñooy war a former les artisans électriciens di leen di qualifier wante électricien yëpp yi di liggéey si entreprise yëpp képp koo xam ne da nga nekk un électricien dañ la war a former sur l'électricité wante dañ la war a former sur la prévention des risques électriques dañu war ñu habiliter la donc ñu habiliter la l'habilitation est obligatoire pour toutes les entreprises et nous lançons un appel pour les entreprises qui sont encore à la traîne. Il faut que tout le monde se conforme, que toutes les entreprises qui mettent en œuvre le courant électrique forment et habilitent leurs travailleurs. C'est parce que sans l'habilitation, l'électricien, il est comme un chauffeur qui n'a pas de permis. Pour avoir le permis, pour que nga mën a liggéey ci courant da nga war a am habilitation ku amul habilitation waruloo liggéey ci courant. wàllu câble yeeg yooyu doo ci ñëw. kay léegi nag ci Senelec dafa am loo xam ne c'est un fléau loo xamee ne vraiment dafa am ay nit ñoo xamee ne dañuy ñëw di sàcc les cornières yi nga xam ne mu nekk ci pylônes yi nga xam ne buñ ko sàccee pylône bi mën na daanu wante dañuy sàcc ay câbles yi wante postes yi dañ koy vandaliser dañuy ñëw di sàcc postes yi wala même temps yi passé dañuy di saboter postes yi di ñëw pour daal di ko yàq rek loolu c'est un acte boo xam ne c'est un acte non citoyen donc loolu moom képp ku koy def te population yi war nañ ci taxaw temm pour que képp koo xam ne ma ngi yàqal Senelec ñu taxaw temm ñu xam ne réew mi la ñuy di yàqal parce que l'énergie moom mooy le cœur du développement économique et social du Sénégal.